Diomaye Diakhar Faye ak Pastef jeex na loolu lu ñu war a assumer la léegi ndax Ousmane Sonko ak Bassirou dañuy continuer di liggéey loolu mënul ñàkk situation politique bi moo ko imposé par force Sonko day nekk premier ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye amu ci choix c'est du réel politique. Maintenant candidature Ousmane Sonko yéen député yi dama leen di alerter ngir yàlla partage leen vidéo bi gis ngeen bu ngeen blindé wul candidature Ousmane Sonko ba nga xam ne juridiquement benn virgule benn point benn apostrophe du mën a tey ab juge wala ab magistrat jafndu ci pour annuler sa candidature yéen xam leen ne Ousmane Sonko du nekk candidat 2029 parce que bu ngeen xoolee ñépp ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci ñi taxoon Ousmane Sonko nekkul candidat 2024 ñépp ñi ci laaloon amul kenn kuñ ci déplacé ñépp a nga fa ñu nekkoon di def la ñuy def léegi nag système bi ñoom pare nañu pour candidature Ousmane Sonko bu ñu amee benn virgule bu ñu mën a jàppandu ba du am 2029 dinañ ko def ñoom ñépp nag daw nañ dem foog na ci Diomaye président coalition Diomaye président la ñuy jàpp pour mën a am loolu léegi nag yéen da ngeen leen a war a gën a muus mooy lan yéen député yi nekk assemblée nationale ngeen xam ne yéen a fa am majorité mën ngeen voter ay loi gis ngeen toute cette poubelle de loi nga xam ne régime bi génn def nañ ko fa toute cette poubelle de loi dama bëgg ngeen raxas ko def ay loi ya nga xam ne bu yéen a moom majorité ngeen voter ko imposer ko nga xam ne lépp la nga xam ne ab virgule la duñ ko mën ci candidature Ousmane Sonko bu ngeen ko deful 2029 Ousmane Sonko du nekk candidat bu ngeen ko lii ma la wax bu ngeen ko deful ndax ñii loi yi ñu fi def nañ ci ay ndëgg sërëx ya nga xam ne ku fi nekk président bu la neexee képp kuy opposant du nekk par président de la république du bokk sax ci candidat yi parce que mën nañoo xëy a xëy jiiñ leen lu leen neex jël seen ab juge mu ate la ko neex ñu daan li la leen neex ba doo nekk candidat Macky Sall nekk na fi ba jóge fi amut benn leader de opposition bu mës a bokk ci élection présidentielle ña def loola loi yooya ñoo jàppandu woon loi yooya ñoo fi nekk ba tey te gis ngeen bu leen kenn nax gis ngeen bataille politique bii Pastef ak coalition Diomaye nar a dugg c'est inévitable bu ngeen yeboo ngeen ñeme ko te dama leen ciy wax benn mbir lu mu gën a gaaw arrangé wul Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nga xeex bi bataille politique nag laa waxuma ay tojante xeer wala ay recruter nervi de loolu du bataille politique loolu c'est interdit par la loi bataille politique bii ñu war a mëne lu mu gën a gaaw arrangé wul Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que Bassirou lu mu bëgg mooy petit à petit muy dévoiler ay stratégie lu mu gën a yéex sénégalais yi di gën a miin bu ko defee bu naqar wi sénégalais yi war a am du ñëw na mu ñëwee Sonko xam na ko moo tax da ngeen gis ngeen lii xew sax ba nit ñi xam ko ba Diomaye bëggul woon mu feeñ mais Sonko dafa intelligent xam na ne xeex bi buñ ko gaawee mën rek indignation bi dina egg fa nga xam ne Bassirou doo coalition Diomaye président dootuñu mën a làqu il faut ñu wane seen bopp ci suuf la ko gars yi bëggoon di def léegi comme Ousmane Sonko alerté na ba ñëpp xam nañ li xew bu fi kenn nekk di ay émotion fii amul émotion politique la amul dóorante amul saagante amul xasante mais ay stratégie naxante la bu am li nga bëgg léegi ñun dafa am fu wóor fa nga xam ne Pastef da koo jàpp mooy assemblée nationale billaahi wa rasul yéen ñi nga xam ne yéen ay député Pastef voté leen ay loi ya nga xam ne lépp luy candidature Ousmane Sonko di ngeen ko blindé ak képp ku mel ni Ousmane Sonko mën ngeen ko am ngeen majorité bi te dara teewu leen ko def parce que tey bu ngeen ko defut di ngeen ko rëccu te bu ngeen ko defut saa bu ñu demee ba ci cappaandaw ga lii ma leen di wax di ngeen ko gis système bi dina ñëw wonewaat son vrai visage wut ak ay gàkk-gàkk yu muy teg ci candidature Ousmane Sonko ba ne lii moo tax mënta nekk candidat waaye yéen da ngeen a war a anticiper politique joxante kuu la il faut savoir en recevoir mais il faut savoir en donner au bon moment
mooy tax toujours ngay taxaw tem. léegi yéen commencé leen yéen député yi ngeen voté ay loi ya nga xam ne déjà loi yi nga xam ne yëpp ay ndëgg sërëx la yu fi suñu régime yi passé teg ngeen dindi ko. voté ay loi ya nga xam ne nit ki dina mën a ku mu neex nga bokk candidat parce que système bi loolu arrangé wu ko. système bi dafa bëgg di sélectionner ay candidats ya nga xam ne dina préserver ay intérêt. yéen nag bu fekkee da ngeen am assemblée nationale te bëgg a xeex ak système bi arme bi ngeen am muy assemblée nationale utiliser leen ko. c'est l'arme la plus fatale. bu ngeen ko defut nag bu kenn ñëw fii ëllëg ak si biir ngeen xaar bo nit ñëw rejeter candidature Ousmane Sonko ngeen naa gën leen xeex. bu boobaa am ngeen responsabilité historique. adduna yépp dinañu découvrir seenug yaafus ndax alerté naa leen de 2029 c'est dans 4 ans. waaw damay alerté nag duma xaar fii ba ñu naa xamoon naa ko man waxoon naa ko duma mag nag waaye lii may wax dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañ ko xel di liggéey dans le cadre de l'État. loolu moom mënul ñàkk. architecture politique sénégalaise moo ko imposé. mais système bi sax buñ sañoon loolu du am mais mënuñ ci dara ndax Ousmane Sonko moo yor majorité forcément mooy nekk premier ministre. mais dans le cadre politique xam leen ne ñoom ñaar kii dem na kii dem. léegi nag bataille politique bi ci war ñun ñoo koy yéen député yi yéen a koy mëne. te am ngeen arme bi gën a fatal ba nga xam ne tey mu ngi seen loxo. bu leen neexee tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax du nekk président du nekk candidat 2029. waaw bu leen neexee ku leen neexul 2029 du nekk candidat ndax yéen a am majorité. léegi nag arme ci xeex gis nga ngànnaay wala ab bant lu la neex nga jëfe ko. bu la neexee nga yaafus ba ñu noq la ba ñu duma la nangu ko dóor la ko. bu la neexee nga téye ko di ci aar sak njaboot. bu la neexee yow nga wayadi di ci dóor sak njaboot. bu la neexee tamit nga ci dóor say noonu. man nag politique laa wax waxuma xeex waxuma xulu. bataille politique laa wax. débat d'idées jeu de yo-yo cache-cache boo gañee am li nga bëgg. loolu laa leen di wax de. dama leen di alerter nag. def leen lii ma leen wax heure bi jot na amul dara amul benn lay bu ngeen mën a joxe. blindé leen candidature Ousmane Sonko bii bu ngeen ko deful 2029 di ngeen jooy yu metti te dara la li ngeen ci dul man. ni ko Macky Sall defee def ko Khalifa Sall def ko Ousmane Sonko def ko Karim Wade noonu la ko nar a Diomaye mii nar a defee kii Ousmane Sonko. doonte nag dina leen wax naa ay dama tudde naa ko doom loolu yëpp ay caaxaan la ay gis nga loolu ay somnifère la. vie sociale ak vie politique bokkut. la vie politique c'est autre chose. moo tax da ngay dem ci benn famille ñaar ñu bokk ndey ak baay du ñu bokk parti yi gën a noonoo ci biir réew ma la ñuy bokk. kii far fii kii far fii te bu guddee ñooy fanaan ci même appartement. kon bu leen fi kenn jaay affaire yu muus. Bassirou Diomaye Faye day yeeru de. billaahi te bu ngeen jàppee noonu kii ngeen foog ne dof la. Bassirou Diomaye Faye du dof de. xel mi day naaj. dama leen koy wax bu baax a baax. nit ku yeewu la dafa bokk ñooñ nga xam ne boo leen gisee seen jëm yi da ngay foog ne wayuñu. waaye xel ma ñu yor savant yi sax yoruñu ko. wax naa leen ko nag. nekk leen fii nag ci seen émotion yi.